mayen sama gay mal ni ser baax ni gën so gën ko xam ci karib waaw ñaari pal won ñaari payo de nga mam ñu dëkk feulé sa ties ñaari payo nonu de nga mam dañu tam carte xaliss waaw mais ñom légui na bi nek boy ba légui ñu ngi carte xaliss ñu ngam de nga mam am nañ de nga mam 85 ans ñu carte xaliss pay nak la lañ carte xaliss de nga mam dañuy dem bi ñu dem juma ja bi ñu dem and de nga mam dem julli ji de nga mam kenn ku sene gëné 5000 sa poste waaw xam lu ñu cartam gorki mbay dañuy carte de nga mam buñu démé juma ja ban pa moy jité ak pay ban sar lay tir ay lan sar ban sar lay tari deug la waaw loolu lañuy de nga mam carte loolu lañuy carte waaw mo tam xay tam carte baxul billahi wala won quoi pa bi dafa gëwël ni gëwël li gëwël bu koñ pip go jigen ni ngay wowe afa bi nak mekk doomi doomi dañuy doy fuñu gir sen papa go jigen la sen papa go jigen la sen papa go jigen sen papa go jigen ben jour pa bi xey genn dem wayani ñew na fekk doomi di joy yu bit bit loolu ñu joy ñu ko yep ñene ko jigi nga mu ñoo dem fene mu ñoo def dara pa bi baabu guddii pa bi ciapu ba set jakkalu suñu borop yow pa bi di ñaan na ko gënël ma dérëtu gëël bi mu défal ma ci gëréetu goor gënël ma dérëtu gëël bi defal ma ci dérëtu goor di ko ñaan di ko ñaan di ko ñaan di ko ñaan ba 7 heures ci suba pa bi ñu joggé sa mu genn rek kum romb da na jaaf grand bëggé de ciar jaaf grand bëggé de ciar a juma jot ay wara julli ci lepp imam bi ñew ñu wara wo ben imam bo xamni imam bi fele julli makka la julli wara ñew wara jité imam bi wara ñew wara jité imam bi rek bu commencé imam bi commencé na tari bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin imam bi di dem munu ko Allahu sama imam bi tem lam yori du wala bu wala mu jekul lu bu fon akhat ba bi sappe 4e la nekkon mamam ñoo dëndoon ni quoi ba bi dafa lo wax wax wa imam bi dafa ko teen teen ñoko dëndu ma ci akhat gi waxe ci nak yoro la wone ya yoro dafa mon toxan boy sa way village la jugge boy ñew dakaro sa way ñe dakaro boy dem mo ci galle nijaayam la dalon mu dem marché boy bam demé marché jëndu costume am jëndu lepp yaa gëna xam dem galé sol ko boy mais sa way à chaque fois bu kay di lek dañ kay wo boy añ ndik ya ñu ne ko yoro kay ndik mu ne wallahi dama krawatu añ ñaw yoro kay añ wallahi dama krawatu reer ñaw boy mu ne wallahi dama krawatu boy sa way xif xamul nu muy def boy xamul nu muy def suu ci jot la même chose boy yoro kay añ mone wallahi dama karawat boy reer ñew boy sa way bi pa bu lekul day dé boy bu lekul bi pa mom day dé boy ñu ne ko yoro yoro kay nga lek mu ne xara ma simi karawat bi ñew wa salaam assalamu alaykum alaykum salaam ma ngi ni ziar waaw ramos mo fi ñewat di len waxat ni bi ben paalo won pa bi mu ngi am manam 3 dom kenn ko am 15 ans ak kenn ko am 12 ans ak kenn ko am 7 ans ak may deg pa bi ñu jowaji mu ngi wote añ pa bi ñew mais tiaay bu mu solon da feuk legi tiaay bi bu mu feuké nak legi ñu tok ci bolu añ bi ni ñu togé ci bolu añ bi legi pa bi mu ngi tok ni jaxalo doomam bu am 7 ans bi ak may deg legi pa bi nak mu togé ni tiaay bi da feuk par yalla nak manam awram di feñ legi doom bu nga xamanteni da am 7 ans nek wa papa li lang non lan la boko ah lan la non lan moy lang fofu mu ko am lu luy lang non ci souf mu ko mo lolou banana la mu ko papa banana da la ñuul mu ko no dafa neub lega bi ben seku la won seku bi boy seku bi moy lolou xolal ben bay fal mo ñow di shikar boy di yalwan boy seko bi nene boy ay way dem len liggey yalwan lan lo len di yalwan dem len liggey ngeen nek fi ni di yalwan boy
boy sa way malheureusement borom seko bi mi ngi won fofu ku nitako baye quoi legui deuxième fois bi ñow mais cette fois ci borom seko bi nekufa boy boy sa way nek fofu di chicar ba si yag rek seko bi nako wa dem len liggey jappal baye boy sa way baye fal bi japp seko bi dur ko dur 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 bam son dugo ko ci frigo bi ko dugale ci frigo bi nak boy xalal borom seko bi ñow gisu seko bi mo bi frigo bi di nando mu fekk seko bi di nelaw boy muneko seko yow loy def fi muneko man dal ben bayfal mo ñewon fi xama di sikar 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 ba may danu leer wa salam may ma xam noy rek li bo ki na ñaari bayfal won ko ñaari bayfal li and na ñom ñaar ay maxol 63 ans ñu koy and ben jour ñu joté ma ci xulu ñu xulu xulu ci tarbi nonu rek ben auto ñeu fil ben bayfal bi wacc ligue sa pour ñeu def ko sa yoy yeb police ñeu gaay yeb lijeenti fofu yeb gaay wo ko def enquête ñu wo ko na yow wa sa way num tuddu mu ne ko sa way ma mu 63 ans ñu ngi and abou la meuma ngay wara jax ya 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 what's up babe gaay galzolo formel carbone ñu dem ak gaay xaramay leen kal yeb gaay lebon ci benn fam fam la won quoi muy am dom sen gal fam bi di am dom ba sag mu ne oh c'est wa gal liko jugal day nga ba yag do ha ci bay benn cher wa ki nek benn fam la won quoi fam bi ñep ay maquette mal fam bi sen yaay sen papa ton ci ñep ay maquette mal mo am benn way bu fa taga jabar jabar ji am bu ba wara wosin quoi legi jour bu wosiné comme xalé bi juduna ki na situation bi mu demé xal bi ci bir bi mu ngi non science lolu quoi xam nga nek terrain nek mayen quoi di science lolu quoi xam ni bu indi wul dara fay bi reputation bi dina yaaw xalé bi bu bi ñew la tafu alakhirah tafo ben iphone ko gëndalu bu iphone 10 li mo ngi jogu ke iphone 11 la taf ko la ndé gisé iphone 11 amu lay wañu nak fi dara lu fi wañu amu quoi iphone 11 ma ngi gis nak ben deng mam jeurunu dayru ñu ko non deng mam abou fall mom problème nelaw lam problème nelaw lam leg nak ñu am ay jang reuy ñu ko invité won jangi reuy lol waaw mom nak mu yenu jangi waaw jangi dem na deng mam ba def 10 jours abou sa ko xey di mëkk café day mëkk café di nan café di mëkk café di nan café ñu jour moy 3 mu nan mëna café jour moy 2 mu nan mëna café waaw jour moy 1 mu commencé dem deng mam di mëkk rek leg nak jour moy 0 xamne dara dessul lu le oy bi jëm dem ki ba dem tiantiya mi dem mi ngi dem tiantiya de ngeen mam yor de ngeen mam porto nescafe mi ngi makk di dem abo ngey makk di dem dem ba ci tiantiya ni ay boy koñ bi nga warona de ngeen mam tege ñu ne de ngeen mam jangi anelé nañ ko tiantiya amatu waaw abo nelawul bu anniversaire tiantiya da jor rek mu daanu de bi nak ben waju mon way waju mon fen sax boy sa way boy mu tuku ci car rapide bi boy tuku ci car rapide bi mu tuku ci car rapide bi boy mu nek fa boy nan oh man demul michui bu ma rere demul lek na michui boy michui mo musul lek boy sa way nek fa boy di wax michui bi nu mu mel boy chapel bay boy sa way lu nek wax nako boy michui bi nu mel chapel bay boy sa way da fa genn ci carapit bi rek wacc sombi wa salam wa li wat nak ki nak sama tonse la won quoi am tonse amon jabar quoi wa am jabar jabo ci eumbu jabo ci eumbu ba tolu ci ay 2 mois commencer lek 2 kilo ci mom na la leer ni mom mois bu tolu day yox mom 1 kilo ci ni dem 3 mois mu commencer lek 3 kilo ni dem bo 8 mois mu commencer lek 8 kilo tonse commencer na jaxle abi bi commencer nako yim dem 9 mois bam war accoucher jour bobu non 9 kilos 500 lek quoi dom yu judd et tout mo dom yu judd na gaay def fet bi def li mo commencer lek rouy sa bu def rek rouy bi rek ba teggo bu genn rek ñoo fek ñu door rouy sa bu ko def rek teggo ñoo fek ñu door rouy mu diñ ko taw bi mo commencer diko sonal li door taw bi door taw bi door taw ben jour mu defal rouy bi teggo ci bi neeng bi tan ko ci burtu waam bi di was xawa def ni tout rido bi di xol jigi jigi deg tel tel ci bir neeg bu ñu dug rek fekk lire bu am 1 mois mo seugui di door rek yeb yoon ki xote rew bi yoon afi bu metti ko mu jël ki bu ñu xote mu jël dom ji
diw ko kari de bo dom gi di mbat mu gine keur te ko ci naaj bobu mu xol senegal mi ngi def 95 degrés xol no am lay wañu ni senegal mi def 95 degrés mu gine ni dete ben mer beb no ay wa sama dom ni ngi def xale bi metti na de ni ngi def ni defa metti ki defa deuker bobu ki defa deuker xale xale bi un mamu gine bobu nako mer payo ki ra sor quoi ñati ñent payon ak ben gayne sa yene comprendre legui nak du juma ci quoi legui nak manam comme ben goy mbay manuel babakar sa yene comprendre du ci bi juma ci quoi gayne gi ñew gayne gi lek ñu ñet ñok ñala dess ben quoi sa yene comprendre legui nak quoi bi dem juma assalamu alaykum gayne bi jël na ñent nit gayne bi jël na ñet nit mu gess deug deug ak man mi ñent du yene comprendre wa bi nak mom ben xalab jigen la quoi xalab jigen bu tuddi njaxat di joge village ba pour dem Dakar pour dani dolem quoi yaaji diko yap quoi nan ko njaxat xamna goru Dakar dañu say so egge na nga taxi sey njaxat ne ko waw yekki saret bi dem limi dem ci yone bi yep nak moy xalat liko yaaji di wax suma egge Dakar na taxi sama sey suma egge Dakar na taxi sama sey njaxat ni cipp Dakar defa lu dul 2 semaines rek njaxat bir ndaysan njaxat ñu taxi touti njaxat delu ci dekk bi ñi ñew yaaji nako njaxat lula def li njaxat kula eumbal nako yaay billahi wallahi takna serbi mais gaay dañ ko acc